dal leen ak jàmm ci seen chaîne Annaba TV chaîne bi leen di jox tutoriel saa bu nekk mbokki faral di seetaan Annaba TV bi mooy suñu ñeenteel cours ci cours wi ñuy joxe ci WordPress. Donc tey li ñuy gis comme niñ ko gisee ci titre bi travail en local ak travail en production la ñuy wane mooy lan. Donc travail en local saa boo ko déggee mooy nga liggéey ci sa ordinateur fichier yëpp li ngay liggéey yëpp ci sa ordinateur lay nekk du nekk ci ligne bi wala keneen du ko gis yow ci sa ordinateur lay yem. Donc loolu mooy travail en local saa boo ko déggee. Travail en production nag moom mooy nga utiliser benn hébergeur mu héberger la sa site ngay commencer di travailler ci biir ligne beeg yu demee noonu loolu yëpp dinañ ko gis ci suñu cours WordPress yi nga xam ne moom la ñuy joxe incha allah. Donc dinañ profiter tamit waxaale yan logiciel la ñuy utiliser pour travail en local ak yan logiciel la ñuy utiliser wala yan site la ñuy utiliser pour travail en production. Donc tey ci vidéo bi loolu yëpp lañ ciy wax incha allah ak ban lañ ciy liggéeyee ñun ci suñu cours WordPress yi ndax travail en local la ñuy liggéeyee wala travail en production ak yan avantage moo ci nekk ci travail en local ak travail en production. Voilà kon ñu dem directement ci biir internet bi ñu gis li nga xam ne loolu la ñuy wax travail en local ak production bi yan site moo ñuy permettre ñu mën a travail en local wala yan application moo ñuy mën a permettre ñu mën a travail en local wala en production. Comme ni ngeen ko gisee nii ci écran bi bii benn site la boo xamante ne hébergement la site hébergeur la quoi. Donc mun nañ ko utiliser pour héberger ci ni site WordPress pour travailler ci liggéey ko pour muy mën a feeñ ci biir net bi kenn ku nekk bu ñëwee mën koo gis mën koo visiter. Donc benn site la dinañ ko utiliser saa bu ñu demee ba yegg si parce que lim ñuy jox moom daf ñuy permettre ñu mën a héberger gratuitement suñu site. Donc daanaka site yi koy def bëriwul mais yeneen yi ngay def yëpp da ngay fay ba pare soogay mën a héberger ce site. soo koy mën a am yeneen fonctionnalité donte na nag bii nag am na yenn fonctionnalité yoo xam da koy limité mais dinañ ko utiliser pour wan leen boo bëggee héberger boo bëggee déployer sa site bi nga liggéey en local naka ngay def jël exemple bi yëpp ci site bi donte na am na yeneen hébergeur yu gën a am doole bii nii. Voilà donc bii mooy hébergeur bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee ci ni projet bi nga xam ne moom mooy projet WordPress. Voilà donc pour jàllaat ci leneen rek moom mooy yenn application moo ñuy permettre ñu mën a travailler en local donc bokk na ci bu fekkente ne MacBook nga yor mën nga utiliser MAMP application la boo xam serveur la boo xamante ne daf lay permettre nga mën a travail en local ci sa WordPress wala travail en local avec PHP wala yeneen ak yeneen. Donc daf lay permettre loolu donc bokk na ci tamit exemple mooy jàpp naa ne sax moom la ñuy liggéeyee ci biir vidéo yi nga xam ne moom lañ jagleel WordPress. Donc defal lu gaaw nga télécharger wala exemple en attendant vidéo bii di ñëw dinañ ci woon nan la ñuy télécharger exemple nan lañ koy configurer incha allah. Bokk na ci tamit WAMP koo xamante ne exemple doxul ci sa ordinateur mun nga jël utiliser WAMP même service lay joxe. mën nga utiliser WAMP donc am na yeneen ak yeneen am na sax Laragon boobu tamit bu am solo la boobu moo gën a yomb sax mais ñun seeni tutoriel yi ñi nga xam ne moom la ñuy jëm XAMPP lañ ci liggéeyee incha allah. Donc si gaawaay télécharger wala XAMPP bu fekkente ne mën nga ko télécharger wala nga xaar vidéo bi di ñëw nga télécharger ko. Kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon si tutoriel bi WordPress bi tey bi à bientôt.